nitté adina nak buñ ko waxé dur moy kuy liggéey dur moy ku alal ba am ko dur moy ku jang ba nek ministre wala nek président dérèt moy ku faté yalla rek motax bayi tek ci bam waxé né moy tulen nit ci adina bu len jaxaso ak ñom lumay lu ci lu manta ñak mune nek le nak nit ñi nga xamné dañoo faté yalla comme nu ngeen di nekké ak lay dur manam comme ni ngeen nekké garab rek garab bi biir bu metti wala garab bi nanga mune ñom comme lay dur lañ rek comme garab lañ xam nga lay dur bi do ko jël def ko dundu waaw ni say bëgga tekki bopam jël ko naan ko ngir lool waye kenn du ko dundé mune nit ñi faté yalla nit no la wara mel ak ñom nga ñoo ñi faté yalla yalla tudde ne rasulullah fa nasiyahum nga faté na yalla yalla faté len fenen mune rasulullah fa ansahum anfusahum nga wala takunu kal lin rasulullah fa ansahum anfusahum ulaikum al fasiqun bu len melni ñi nga xamne dañoo faté yalla yalla faté lo len seen bop ndax nit bu démé ba nga xamne doxatu ci likoy jëriñ mom faté na bopam té likoy jëriñ rek moy li nga xamne moy liko yalla digal mu top ko liko yalla téré mu moy tandiku bokku na ci digalem muy jangalé né nit ki dafa wara sammu ak waxtom comme nim ko waxé ci urju zambu ñëk bi wa hirs ala al awqati kull hirsin wa hadhar bi an tubla bala an naqs na nga xir ci waxtu yi bepp wax bepp xir moy tandikul yalla natto la natto wañeku yalla natto jambi natto wañeku moy mu dem ba nga xamne waxtom yi daf ko sagane daf ko sanni motax ci khutbam ci wéru koor muy wax ci xir ci waxtu ne ribhul akabiri fi awqatihim la fi aqwatihim goor yalla yu mag yi ta mag ñi buñ ko waxé la ko bay jangale al kabir wallahu aw man arada mag moy yalla rek wala ku bëgg yalla bu la nexé nga ne moy yalla rek wala ku yalla namu ñaar yeb baat bi man nako man aradahu al kabir wallah aw man arada bi maana man arada allah ku bëgg yalla wala al kabir huwa allah aw man aradahu allah ko ko moy murad bi nga xamne wax na ne mom ñu and ak mom ay muradun lañ duñ ay muridin lakin man sahibani muradun iza kanalu kull ma aradu ñi and ak man ay murad lañ motax yalla le nam motax ñi jot liñ bëgg donte sax joxe wuñ liñ wara joxe waye mune ribhul akabiri tonoy goor yalla yu magi ci sen waxtu wi la duhut ci sen lek gi motax wéru koor nek wéru ribhu ci ñom lum ko commencé khutba ramadan alhamdulillah li ja'ala siyama junnatan lil muttaqin wa shahr ramadan mubarakan lil mu'minin wa marbahan lil 'abidin wa habiban ila qulubil 'arifin yalla mi nga xamne dafa def wéru koor muy pak ñeel ñi gëm def ko wéru koor muy wéru bu barké barké wéru koor ku nekk man nga ko gi sacc zahir sa zahir barké rawut mukku wéer bi nga xamné bo défé lu bax té duut farata yalla défal lako muy farata bo défé lu bax lo xamné farata la yalla défal lako muy juroom ñaar fukki farata rawut nga or nit or ba ngon nga lehal ko yalla may la yori koram gi te mom bosam dara du ci manki de nga motax bayne wa marbahan lil abidin wa habiban ila qulubil arifin muy tono way ñehal ñi nga xamne dañu gëm yalla waye nak di soppe arifina billahi tabaarak wa ta'ala ndax daf len di fatali peeb yalla bi tabaarak wa ta'ala daf len di egal ci dundu malaika yi nga xamne batay bay ci jangalem ci khutabam mu ngi xamal nuñ wara jappé wér ko ndax neena sawmul ammati nga xamne ñepp
mën nañ ko mooy bàyyi lekk ak naan bànneex yi sëy dégg nga ba jant bi ba fajar di xaree ba fa jant bi di fenk sooye sawmul xaasati nag mu ne mooy këffu jamiil jawaarixi an maxaarimillahi tabaraka wa taala mooy sa mboolem cër yi dang ko tere li yàlla xaraamal te dégg nga ko muy wax ne ne toggoo yu xaraam yi bàyyi mu ne dëllu dalilin ala lbuudi an illahi tabaraka wa taala jaam bi di def yu xaraam yi mooy tegtal bi gën a tegtale ne jaam boobu ko sori yàlla la moo tax bu la kenn gëmal ne moom jegeem yàlla moo tax moom mën naa def lu ko neex te dara du ko ci fekk mën naa def lu ko neex te dara du ko ci fekk loolu tegtalewut jege yàlla bàyyi nee na Chibli yu wax ne ne maasiyatun irtakaba al abdu ci xutbaam ba tey mu ne sawaata wa in gufirat mu ne jaam bi ñaawteef bu mu def ñaaw na jeeg doonte baxal nañ ko bàyyi mu ne lu tax ñaaw na jeeg mooy ne jaam bi li mu def mënu koo def lu may ci kanam buur bu baax boobu tabaraka wa taala yàlla mu baax moomu defal la li mu la defal yépp yow nag ngay uuteeg ay ndigalam bu la baalee sax ñaaw na jeeg te loolu kuy xool ci zaahir rek mën nga koo gis yow sa xarit bi nga xam ne wala sa nit ki nga xam ne daf laa defal teranga boo baaxee dëgg rus nga koo def lu ñaaw boo àggut ci baax dëgg boo defee lu ñaaw ci xàqam ba mu gis la bu la baalee sax gàcce dana la rey kon jaam bi bu ko yàlla defaree lim ko defaral te bàyyi ne jaam bi jéggu bu mu jéggu te xalakuwu ci yàlla la neex bu uuteeg li yàlla bëgg ci moom dëgg-dëgg bu boobaa ñaaw na jeeg donte baale nañ ko loolu ku koy xalaat doo oyofal mukk uuteeg ndigal yàlla yi tabaraka wa taala loolu mu ne koor ak xaasatu yi mooy këfful jawaarix an maxaarimillahi tabaraka wa taala say bët nga tere ko li yàlla bañ sa bakkan sa nopp sa biir sa pëy sa tànk sa loxo lépp nga dox digganteem ak li nga xam ne moom la ko yàlla tabaraka wa taala tere te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale man lam yetruk xawla zuri wal buhtaani wal amala bihima fa laysa lillahi xaajatum fi an yetruka taamahu wa sharaabahu képp koo xam ne bàyyioo wax duut ak fen dégg nga ak lu ñaaw yàlla soxlawut ngay bàyyi sa lekk ak sa naan kon nga xam ne yàlla daf laa bàyyiloo lekk ak naan muy benn ci bëgg-bëgg yi ndax jaamu yàlla yi ci diggante ñaar rek la nekk bëslil maxbub wal këf anil maxbub joxeloo bëgg wala bàyyiloo bëgg jël sa alal joxe ko da nga koo bëgg waaye bàyyi lekk gi nga xam ne sa bànneex bi daf koo bëgg nga dox sa digganteeg moom ngir yàlla tabaraka wa taala boobaa da nga xam ne yàlla tabaraka wa taala moom moo la gën a baax sawm boobu lum foor koor ak xaasatu yi nga xam ne dem nañ nag ñoom ba xajooñoo toor leneen lu ma yàlla tabaraka wa taala mooy oor nañ ci lépp lu ma yàlla tabaraka wa taala xam nga ne yonentu bi salallahu alai wasallam àgg ci dayo jooju moo taxoon mu àgg ci kattani oor di jokkale saxaaba yi ne di jokkale mu aaye leen ñu ne ko yaa ngi koy def mu ne inna li rabban yutimuni wa yasqini dégg nga xam nga rabb bi ñëpp a ko bokk waaye yutimuni wa yasqini ñëpp àgguñ ci foofu teewlu yàlla tabaraka wa taala jeex ca péem ba xaal boobu not dana not ci jaam bi ba jaam bi du yëg xiyëf du yëg mar loolu mooy koor yi xaasatu yi moo tax xëñ na ci weeru koor lañ nekk moo tax ñuy tarkiis ci li nga xam ne mu ngi wax ci koor ci xutbaam ci weeru koor
dafa am benn waykat boo xam ne dafa waxoon ne izil ishruna min shaabana wallat fa waasil shurba leylika binnahaari wala tarkan li aqdaaxin sigaarin qad daaqa zamaanu ala sigaari. kooku mu ne ñaar fukki fan ci baraxlu bu passé del naan yow guddeeg bëccëg te bul naanee kaas kopp yu ndaw waaw ndax fi mu ne jamono xat na maanaam weeru koor a ngi ñëw. bàyyi moom jël ko ne izil ishruna min ramadaana wëllët fa waasil zikra leylika binnahaari wala tarkan li aqranin sigaarin faqad daaqa zamaanu ala sigaari. bu fekkee ñaar fukki fan ci weeru koor paase na bàyyi na na nga jokkale say guddeeg say bëccëg di tudd yàlla, bul jeng yow jëm ci ay xarit yoo xam ne ndaw lañ maanaam yu caaxaan, ndax jamono jooju du jamono ndaw. loolu jàngale bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba nga xam ne ashr al awaxir min ramadan bu deseen dégg nga shadd mi'zara wa ayqada ahla wa ahya layla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan desaan ci koor nga xam ne mooy fan yi nga xam ne ci la ñuy séntu laylatul qadr, mu ne yonent daf daan takk tubayam xeewaa këram dundal ay guddeem yépp. loolu la bàyyi di jàngal ci dénkaane boobu.